kon ñu dem ba léegi ci bind yi bindub siira xam nga ñu ngi doon wax lenn ci ci ñi nampal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci andi woon qissab Halimatu Saadiya léegi tey nag ñu ngi andi leneen lu xewoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne ci ngoneem la amee woon ba léegi mooy qissatu shaqq sadr mooy biñ ubbee dënnub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ab xolam nekk loolu la ñuy wax fii moom la cheikh bi ne wa shuqa sadru akramil anami wa huwa ibnu aamayni wa sudsi aami wa shuqa lil baathi wa lil israai aydan kama qad jaa fi l anbaai bokk na ci xew ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañoo ubbi ab dënnam nee na booba yonent bi ñaari at la am wa sudsi aami mooy ñaari at ak ñaari weer boobu la am lii mooy riwaaya ibnu ishaq ne bi yonent bi amee ñaari at ak ñaari weer ci lañ xaroon dënn bi am luñ ci génne waaye li ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne yonent bi loolu biñ ko koy def mi ngi am ñeenti at kon ñu bare bare dañoo jàpp ne sax loolu mooy li gën a wér boo demee ci alfiyatul iraqi loolu nga fay fekk ci siira moom ngay fekk ci téere yu bare bare kon loolu la ñu sunu sëriñ yi ñu ko daan jëlee it loolu la ñu daan wan ne moo gën a wér moo tax bayit bi sax la ni ci borom xam-xam yi taswib nañ ko wëlbati ko ne wa shuqa sadru akramil anami wa kaana za fi rabiil awaami lan mooy xissa bi ak mooy lan dañ ne xadis bu wér xadis muslim nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko nettalee jibril moo ñëw ci moom booba yonent bi gone la xam nga nee nañ ñaari at ak ñaari weer wala ñeenti at ci li gën a wér fekk ko muy foog xale yi booba mi ngi ci xale yi gone la jibril jël ko te ko daal bu dëgër dëgër daaneel ko ubbi ab xolam am lum ca génne benn lumbu deret lumbu boo xamante ni dañu dafa ñuul dañ daan wax ne loolu mooy cërub seytaane ci moom haza xadu seytaan ba mu noppee jël xol ba raxas ko teg ko ci ndab lu jekk ndabul wurus raxase ko ndoxum sam-sam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp dagan ci moom ba mu noppee mu delloowaat ko ñawaat ko ba mu jekk mu delloowaat ko xale yee ko fekke woon jamono yooyu muy foo ñu gaaw daaw dem waxi ko ay kilifaam mooy ñi ko yoroon di ko toppatoo jamono yooyu ñëpp tiit ne Muhammad yonent bi Muhammad ray nañ ko ndax liñ gis Jibril def ko wàcc tëral ko daaneel ko def ko lii ray nañ ko rendi nañ ko ñu dem fekk yonent bi daam ñàng lool soppiku waaye ala kulli xaal loolu xewoon na nee nañ Anas daa nettali na ne daana wax ne daanaa gis jeexiti ñaw ba ci dënn bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Anas daana wax ne daana gis jeexit ñaw Jibril boobee waaye lan moo waral lii lan moo waral yàlla dogal ci moom lii ñu xar dënn bi génne xol bi am luñ ci génne defaraat ko ñawaat ko mat naa déglu bu baax a baax bu ci kenn juum ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juum ci ëpp na nit dana ci wax léeg-léeg benn kaddu mën na koo génne ci diine ji ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp wax bu jëm ci moom bu koy tuutal ku ko def génn nga ci diine ji wala yaasu billahi taala dañ ne yàlla lu tax comme ba mu xamee ne da ko ciy génn lu tax mu du ko ci bind dañ ne da ko ci bind ndax ku ne xam na ni loolu lu bokk ci cëri doomu aadama yi la kon yàlla bindaale ko ci ngir mu mat sëkk bañ a am benn manqué ginnaaw ba nag yàlla mbiri yàlla ak dogalub yàlla tax mu génnewaat ko ginnaaw ba ngir comme la nga xam ne loo xam ne ñeen ko ngir bañit seytaane nag am ci moom ab cër bind nañ ko ci def nañ ko ci moom ngir bëgg bind bi mat sëkk dara bañ cee manqué génnewaat nañ ko ci ginnaaw bi ndax it nag loolu bëgguñ seytaane jeexital ci moom nag wala muy am ci moom benn cër kon loolu mooy xikma def ko ci ginnaaw bi nga xam ne génn giñ ko ci génn nag lu yàlla dogal la loo xam ne ginnaaw bi loolu la am waaye yàlla loolu waraloon mu def ko ci bañ ab cëram manqué moo tax kon dañ daan wax ne xar giñ xaroon xol bi ci ngoneem génn ci lumb boobu bu ñuul boobu loolu la doon tegtale rek ngir mu yor melokaanu ma sëkk bi mu nekk gone melokaanu góor dëgër lool yor melokaan yu gën a mag bi nga xamante nii nag dem nañ ba weesu foofu tuuti nag yàlla yabal ku ko xam ne dindiwaat na ko ci ndax loola ngir rek bañ saytaani am benn béréb wala benn place ci moom def gi kon looloo ko waraloon dindi gi it loolu mooy li nga xam ne moo ko waral kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam li xewoon na ci moom mooy xar xol bi génne xol bi génne ci lumbu bu ñuul kukk raxase ko ndoxum zam-zam
teg ko ci buñ koy raxas woon bi jël xol boobu teg ko ci ndab loo xamante ni wurus la woon. fii rek nit ñi nañuy bàyyi xel bu baax a baax bu kenn nekk naa ndoxum Zamzam ndax dagan na li ci def nangam li ci def nangam bàyyi leen xel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli haal léppam leer la amul sobe amul lenn léppam rek leer la léppam lu baax la lii lépp luy waral ak tedd ngee ko yëkkati koy dagan na moo tax kon bu ci kenn xiyaasu yu mel nii ci yenn masala yi ñun nit kese yi ci des wa shuqqa sadru akramil anami wa huwa ibnu amayni wa sud zihaami yonente bi defuñ ko benn yoon loolu defaat nañ ko yeneen ñaari yoon xaraat nañ xol bi wa shuqqa lil ba'thi wa lil isra'i aydan kama qad jaa fi al anbiya borom xam-xam yi nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam defaat nañ ko yeneen ñaari yoon bu ci nekk danañ wax kañ la ak lu ko waral ak lan mooy xikma bi ci am wa shuqqa lil ba'thi yonente bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko yónni xaraat nañ dënnam bu tedd boobee beneen yoon comme ni am demee woon ne rek jibril ñëwaat na mooy jamono yooyu nga xam ne jibril la nga ko waaj andil wax yi ci xaaru Xiraa incha allah dañ ko indi ci kanam tuuti defaat nañ ko lu mel ni xaraat nañ xol ba jamono yooyu walil isra yonent bi kon loolu danañ ko incha allah dañ ko bu ñu jàngi danañ xam nag xaaru Xiraa kan la fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon incha allah dañ koo xam ci biir ci kanam waaye ñu xam ne jamono ji muy toll ci étape boobu it xaroon nañ xol bi walil isra yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy rañaanit jóge Makka ba tey ala kulli xaal dem ba ci asamaan ju kawe ja mel masjidil xaram jëm jóge fa dem masjidil aqsa jóge fa rañaan dem ci asamaan sa jamono yooyu it xaraatu nañ xol bi loolu ba tey ñëw na ci xadis bu wér-wér yonent bi sallam xaral nañ xol bi jamono yooyu nag biñ koy xar mu masjidul xaram ci la nekkoon mooy njëkk muy génn di dugg ci alburaq xaraatoon nañ xol ba ala kulli xaal ci xar-xar buñ xam raxasaat ko ci ndoxum wurus comme noonu lañ ko waxee woon rek teg ko ci ndabul wurus bokk rek ala kulli xaal dolliwaat ko ak ngëm xikma dolliwaat te lu bare bare rek comme xikma bi moom benn la kon day mel ne xar xol bi am na ay yoon waaye nag dañ ne bu ci nekk rek ak maanaam mi mu yor xam ngeen ne yoon wu njëkk wi mooy biñ ne doon wax léegi mooy jamono yi nga xam ne xale la nga xam ne kon li muy tegtal rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy màgg nekk xale dafa màgg nekk nit ku mat sëkk ku muccit ci seytaan ak yu mel noonu loolooy xikma xar xol bu njëkk bi ñu toogaat ab diggante mooy bi ko yàlla di yónni bi mu nekkee xaaru Xiraa comme nañ ko waxee xaraat nañ xol bi loolu it ngir gën koo dolli ngir yàlla gën koo teral rek ak ngir mu waajal nag li nga xam ne moo koy waaju dugg ndax ci xolam jamono yooyu kon xol bi gën na mat naa gën a waajalaat xam ngeen ne jamono jooju ci la ko yàlla Jibril wàcceel ko alxuraan iqra gis ngeen alxuraan gis ngeen jamono jooju la koy lañ koy yónni kon ba tey ngir ñu waajalaat ko baax a baax ba mu yor xol bu dëgër yor melukaan wu kawe sell lool set lool ci lenn lu xamante ni rek cërub seytaan la ci ñu génne ko xam naa loolu mooy xikma ci xarub ñaareel bi xarub ñetteel bi nga xamante ni nag nee naa la boobu ma nga ci masjidul xaraam ngir di waajal yéeg ci asamaan si xam nga ni jàpp naa nag kuy waajal yéeg ci asamaan si di waajal munaajaat waajal deeyal ak sa borom xam nga loolu rëy la xam naa loolu ba tey ngir waajtaay yooyu rek moo war loolu ñu mujjaat xar xol bi kon ñett yooyu bu ci nekk rek am na xikma boo xamante ni yàlla def na ko ci waaye ala kulli xaal di fedd rek li ñu waxoon bu kenn xiyaas yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak keneen gis ngeen li sëriñ Touba suñu sëriñ wax ci foofu rek nañ koy sukkandikoo bu baax a baax ci di ci yem tey tegginu ci wàllam fala taqisu bna abdillahi bil fudala inna al kawakiba yuxfiha sinimaaru ay waay bu leen xiyaas doomi abdullahi ji muy Mustafa sallallahu alayhi wasallam ci nit ku tedd ak ku mën a doon xam ne ne ay biddiw kat weer da koy nëbbu ala kulli xaal jant bu génnee day nëbbu ay biddiw kon ngeen di bàyyi xel lu mel noonu ca maqaamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fuñ mën a toll nañu xool wax ji gën a teggin gën a sell rek ñu di ko ci jëmee nee naa ba tàyyi rek nit dana ci wax lu ko alak nit dana ci wax lu ko génn ci diini ci du ko yëg ndax yonent bi ku xaw a wax lenn lu safaanoog teggin jëmee ko ci moom amut kaf sax loolu kenn du la ko jégal wala iyaazu billahi taala ca bokk na ci masala yi nga xamante ni mooy ñaawel ay teggin jëmee ko ci yonent bi mooy isaa jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci bakkaar yi nga xam ne kenn du ko jéggale maanaam nit ki même bu ko jégguloo it l'islam li mu ci digle mooy dañ ko war a rey loolu ngeen ñu koy bàyyi xel baax yàlla ñu yàlla dimbali gën ñoo def ñu topp yonent bi gën ko bëgg lool gën a aju ci moom ci gën a fonk lépp lu koy màggal lu koy yëkkati lépp luy jëm ci lu koy suufeel wala yu mel noonu yàlla sorel ñu ko wa billahi taala tawfiq